wax li ma ci xam. d'accord lan moo sabab woote bi ba nga ne da nga bëgg a leeral ay kàddu yoo xam ne jëme ko ci wax ji nga xam ne tey dañ ko wax jëmale ko ci yow. wax ji ñuy wax jëmale ko si man li ma ci gën a metti mooy ñàkk a wax dëgg bi ndax dëgg alalu yàlla la man nag ñëpp xam nañ ma ci discrétion ak liggéey ci sutura mais rek wax am na fu muy toll faw nga wax ndaxte li ma gën a naxari mooy nee na yoon àttewul yoon àtte na ordonnance baa ngi ni tribunal la génnee en 2023 muy ordonnance Mouhamed Ali Sourour ak man Khady Diagne Moustapha Ndiaye moomu moo porté woon plainte te bi yoon di àtte Ali arrêté woon nañ ko ba yóbbu ko ci procureur mu ñëw taxaw tribunal ñu àtte ñu ci terrain bi ci moom man Khady Diagne ak moom Ali Sourour ak Moustapha Ndiaye. acca bisimilah fi ngeen tolloon mooy ci ordonnance bi. waa ordonnance boobu noonu tribunal àtte moo ngi nii tribunal la jóge bu Dakar bii ñun ay doomu réew mi lañ parce que li tax ma wane ordonnance ci yoon dafa ne dafa dem ci yoon demati ci yoon te jëlewu ci dara te fii ñun ñaar lañu àtte mu ngi nii muy Mouhamed Ali Sourour ak Khady Diagne tribunal àtte ko moo taxawoon ndax dem na kaso dem na parquet ñëw jugement fekke ordonnance bi ñu délivrer ordonnance bi te tudd ko ñaareel ba constat huissier yii moom Ali moo ko fay am cour arrière ñu yëkkati premier ma ne ko salle bi yëpp ak kii bi ngay def sa néeg mu def ko néeg bu mag ci kaw ak yeneen ñaari néegu xale leneen lu mu sa yokk xëy na bëgg-bëggaam la mais li ma tabax ak moom signé woon ko ak moom muy 17 millions te yàqalu ma ko fer bu baax laa ko tabaxalee ak ciment bu baax amoon ci moom nag yéene ndax daf ma doon ne sama mag la mais yàq der bi moo ëpp parce que li ma wax sànq rek dëgg dafa deex yàlla su ne yoon àttewul waxul dëgg yoon àtte na de yoon àtte na àttewaat te moom bu nee dafa jëndee kër gi 38 millions waxul dëgg ñi ko jaay ñu ngi fi kenn jógewu fi te décharge yi mu doon joxe mu ngi nii ay 1 million 500 ay 2 millions moom la doon joxe ak i 500000 décharge yu 500000 mu ngi nii 7 millions la njëkkoon engagé wu pour jënd terrain bi mooy bi nekk en face këram boobu tabax bi yombul ci lañ ko jaay beneen bi ne ko danga siy yokk mu yokk si boobu jënd ko 18 millions. gisa bii décharge yu 500000 la. di ko toj wàccoon naa ak moom bu mu ma tooñ rek mu ngi may tooñ ndax bu nee maa ko jaay témoigneel ko wax jooju nit ñi war nañ xam ndax nit mun na la jaay ba pare defal la témoignage te bu yoree ay këyit di ko firim fàcce ci réew mi ne kenn attewuñu man damay génn wax li am parce que munu ma nekk ci réew mi man jaay ko terrain defal ko ay décharge mu yor ko génne ko ci dëkk bi yor ay këyitam te ne attewuñu atte nañu ñaari yoon ordonnance yaa ngi nii ordonnance yaa ngi nii te moom xam nañ ni atte nañ parce que moo taxawoon ba ñuy atte te jot na ko huissier yi signifié nañ ñu lépp signification yaa ngi nii ñu signifié ñu ordonnance yëpp lii ko PV constat la moom moo ko def lii yëpp signification la ñoo ñu ko jox yoon atte na man jaayu ma ko terrain wam. d'accord kàddu gu mujj lan lay doon. kàddu gu mujj Ali dama ko sonnal waaxu ci koñ bi di ko tabaxal ci ay pax di jóg mu war maa fay leneen mu dëkk si bandoone ma toog sama kër mu am problème sañ naa cee bañ a wax ndax bu doon nañu àndee woon lañu àndee ba ma koy tabaxal di ko yëgal di ko